السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذ عبد الله لي، ومرحبا بكم في هذا الدرس الجديد لتعلم اللغة العربية. هذا الدرس إن شاء الله موجه خصوصا لإخواننا وأخواتنا الناطقين باللغة الولف، ولكل من يريد إتقان القواعد اللغة العربية بأسلوب سهل ووارد إن شاء الله. اليوم سنتناول معكم هذا الدرس خطوة بخطوة مع أمثلة والتمارين العملية. تابعوا معنا للنهاية واشتركوا في القناة لتصلكم باقي الدروس بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab wala nga ne grammaire arabe. ngeen ànd si seen mbokk Oustaz Abdullahi Li. incha allah rabbi tey nag ñu ngi fas yéene continuer suñu bunt bi di nasbul fi'lul mudari. bu ngeen xoolee suñu leçon bi passé ñu ngi woon commencé si an, mooy xarf bu ñu tuddee an. nee nañ la an xarf masdarin wa nasbin. moom lañ jàngoon mooy uridu an ahsina istibahata, arju an ya'tadila al jaw, yasurruni an tazurana. bu ngeen xoolee suñu leçon bi passé moom la ñu jàngoon. tey nag ñu war a jël beneen xarf bi di lan moom la ñu war a jël incha allahu rabbi. moom tamit bu duggee si fi'lul mudari da koy daal di nasb. bu fekkente ne danga waxoon fi'lul mudari bi marfuun mooy yazhabu alwaladu, boo si dugalee lan danga naan lan yazhaba alwaladu, lan yazhaba. kon yazhaba day nekk fi'lul mudari mansuubun bi lan. kon lan nag xarfu nafi wa nasbin wa istiqbalin. lan xarfu nafi wa nasbin wa istiqbalin. boo ne lan yazhaba mooy futur la, mooy fii sa kanam, fii ak si kanam, dalee ko léegi ba fii ak si kanam doo dem, mooy lan yazhaba mooy duma demi. waaw duma dem mooy duma demi. kon boo ne lan day nekk lan xarfu nafi wa nasbin wa istiqbalin. kon exemple bu ñu ne suba yow da ngay dem école, bu la neexee nga ne ana lan azhaba mooy man duma dem. kon dem bi mooy jëf ji day nekk si kanam. waa jëf ji luy ñëw si kanam, lu nekk si kanam yow doo ko def. loolu mooy foofu ngay dugal lan bu ñu tuddee lan xarfu nafi wa nasbin wa istiqbalin. léegi nag ñu indi si ay misaal. mu ne lan akziba, gis nga lan akziba mooy duma fen. waaw duma fen mooy duma wax lu dul dëgg, mooy lan akziba. gis nga boo xoolee akziba la wax, akziba. boo xoolee lan bi moo si dugg moo tax mu ne akziba. lan bi bu si nekkutoon day nekk akzibu day nekk fi'lul mudari marfuun. waaye nag boo si duggalee lan bi danga naan lan akziba mooy duma fen, duma wax lu nekkul dëgg, mooy lan akziba. léegi boo ñëwee côté irab bi, boo ko irab boo nee lan danga koy bind, dangay bind lan xarfu nafi wa nasbin wa istiqbalin. lan xarfu nafi wa nasbin wa istiqbalin. akziba day nekk fi'lul mudari mansuubun. gis nga fi'l mudari boo xamante ne dañ kaa nasb, mansuubun bi lan. kon akziba day nekk fi'lul mudari mansuubun bi lan, wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi. boo xoolee fatxa bi mu ngi fii feeñ si baa bi, an akziba, lan akziba. kon comprendre nga lan bu duggee si fi'lul mudari da koy nasb. lan bi bu si nekkutoon day nekk akzibu da ngay damm baa bi nga ne akzibu. boobaa boo ko irab akzibu day nekk fi'lul mudari marfuun. léegi nag boo si dugalee lan bi danga naan lan akziba danga koy nasb, dangay nasb baa bi. boo koy irab nga ne lan xarfu nafi wa nasbin wa istiqbalin. akziba day nekk fi'lul mudari mansubun bi lan, wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi. léegi boo pare nga ne wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana. fa'il bi mu ngi si biir ana la. ñaareelu misaal bi mu ne lan yafuuza alkaslaanu. lan yafuuza alkaslaanu.
boo koy firi mooy lan yafuuza mooy du am ndam alkaslaanu mooy ku tayal du am ndam loolu mooy lan yafuuza alkaslaanu gis nga léegi tamit boo xoolee yafuuza lan bi moo si dugg fi'l mudaari bi boo xoolee lan bi moo si dugg moo tax mu ne yafuuza gis nga yafuuza lan bi bu si nekkutoon mooy xarfu lan bi bu si nekkutoon day nekk yafuuzu gis nga yafuuzu day nekk yafuuzu bi dammi za yafuuzu mais ne boo si dugalee lan bi da ngay nasb fi'l mudaari bi nga ne lan yafuuza alkaslaanu foofu tamit boo ko iraab lan xarfu nafi wa nasbin wa istiqbaalin loolu mooy iraabu lan xarfu nafi wa nasbin wa istiqbaalin yafuuza nekk fi'lul mudaari mansuubun bi lan yafuuza fi'lul mudaari mansuubun bi lan wa calaamati nasbihi fatxatun zaahiratun fi aaxirihi kaslaanu moom mooy nekk faa'il marfuu'un wa calaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi misaal bu mujj bi mu ne la lan adriba alqitta boo koy firi lan adriba mooy duma dóor alqitta muus mi duma ko dóor gis nga adriba gis nga fi'lul mudaari mansuubun bi lan adriba lan bi bu si nekkutoon day nekk adribu mooy maa ngi dóor mais boo si dugalee lan bi danga naan lan adriba mooy duma dóor léegi boo ko irab lan da ngay bind lan xarfu nafi wa nasbin wa istiqbaalin lan xarfu nafi wa nasbin wa istiqbaalin adriba nekk fi'lul mudaari mansuubun bi lan wa calaamati nasbihi fatxatun zaahiratun fi aaxirihi boo pare nga ne wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana léegi alqitta moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi aaxirihi kon tey fii lañuy yemale insha allah rabbi suñu ñaareelu pàcc bi si buntu bii di nasbul fi'lul mudaari bu ñu ñëwaate insha allah rabbi ñu ñëw si izan ak kay kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh